mën nga yàq der mën nga sos mag day wax dëgg. ñaari paa yi laay waxal ñaari paa yi kii commando Baye yàgg Ousmane Tounkara yéen laay waxal soof ngeen fàtte ngeen yéen da ngeen yaakaar ne projet bi loolu lañ ci deful kenn defu ko ci yéen maanaam xam nga lan moom a gën a soof ci seen ay wax projet bi lii laa ci def naa ci lii. ngeen di concentré wu di wax ci li nga xam ne mooy les actions du gouvernement waroon ngeen a toog tey instant mi toll nii di wax li nga xam ne les bienfaits kon bés bu ngeen toogee wax loo xam te instant mi toll nii tey doxut baaxut ñëpp danañ toog déglu leen mais depuis le début yow ak Citizen gis naa ko mu toog ci sa live à chaque fois yéen moom côté négatif kese ngeen di gis si waa Pastef côté négatif kese waxuma nga jël ces hypocrites de nationalistes ñëw toog sa kaw ngeen ne yéen da ngeen di débat d'idées quoi da ngeen di tirer sur Pastef nga jox toog ak say noonu naan non yow yaay nag yow da ngay toog di waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom mooy problème mu parti bi. dimbali leen ñu à la fin dimbali leen ñu xam nga lan laa leen di xamal maanaam da ngeen di mën a ñëw ci sàppe gi wala ngeen génn jàkka ji gis nga projet bi wax mun nga xeex ba dugal ci ay nit waaye xeex ba génn ci ay nit moom mënta ne yéen a ngi dégg Ousmane Sonko nag boo leen ko bàyyee ñu des ak moom te El Malick Ndiaye dañ koy protéger te Cheikh Thioro Mbacké dañ koy protéger deful dara dimbali leen loolu lañ fi deful waa yow doo leen ñu dimbali vraiment dee commando Baye gis naa la nag commando Baye yow gis naa la ngay jéem a jàppal tànk Tahirou Sarr moom xatugul de xatul Tahirou Sarr moo fa nekk ak Kaylor boo demee yow commando Baye nga ñetteel leen dégg nga bu dee yow da nga yaakaar ne yow yaa am doole sa compte boobu nga yaakaar ñi nekk ci sa compte bi yëpp di zema ko commentaire nga yaakaar ne yow ñooñu yaa leen moom wan ñu ginnaaw nga xool ngeen a baax rek. man li ma jaaxal ci Madiambal Diagne barki Seyda ba xam Madiambal Diagne maa ay fenam ñoo jub Madiambal boo doonee xale bu amul xelaa barki Seyda xam ne Madiambal bu fenee ba pare ba fenni transaloo nii Madiambal dafa mën a fen nee na Ousmane Sonko na toog xaar ba yàlla jox ko nguur gi jarul mu yàq bi am na ku ma nettali Madiambal la dàqa fen ci réew mi barki Seydina Muhammad ku xam Madiambal démb xam ko tey xam ni wallahi yonent bi sax bu ko xajaloon ci digganteem ak suñu borom mu dugg ci Madiambal barki démb yàggul Madiambal sëñ Baara Madiambal oo na ko convoqué ko am num jaar ak moom sëñ Sidi Muxtaar ba ci sëñ Muntaxa mi mujj ba ci sëñ Bass Abdou Khadre kan moo ne ci réew mi di kilifa diine wala nga doon nit ku yàlla may ndomba tànk ku Madiambal fenalul wax leen ma ko Madiambal ñëpp lay fenal Madiambal day jamb di jamb Madiambal la dàqa fen mais nag lii nii mënoo ci dara lii ndogalub yàlla la ñett ñii nii période bi mënoo ci dara El Malick Sonko Diomaye mënoo ci dara ndax yow say pexe bu jugoon ñii duñu yegsi yow li nga yéene woon ñii doonul sax dund yow boo sañoon ñii dañuy dee fen nga fen a fen ba sa ndel bi gën a yokk gën a njuur Madiambal man nga fen mën nga yàq der mën nga sos mag day wax dëgg. problème mu parti bi nga koy waxtaan ak ñoo xam te ay samto dañoo contre parti bi nekk ay opposant jàkkaarloog parti bi yow nga ne kooku noonu ngay waxtaanal yow. à la fin je me demande yow est-ce que yaa ngi xalaat li ngay def dàq yuuxu nag dàq xataraayu ay non c'est-à-dire man projet Pastef bi def naa ci lu ne man benn question laa lay posé te sa gars yi nañ la ko laaj nga répondre nga répondre leen ndax garde à vue bi nga am ci li nga xam ne moom mooy temps bi ngay wax ne dañ laa jàpp ndax Ousmane Sonko waxal garde à vue boobu lan moo taxoon ñu yóbbu la. ML je m'en fous de tes arguments man sama yoon nekku say opinion nekkul ca biti xaaral ma woon la dañu fukk góor jigéen ñi man nekkuma ci man sa opinion li jëntiwu ma ko sax boo amee leen doo wax nga ne wax leen ko ñoom man si ni ngeen nekk ni man nekkuma ci. DG yi ku leen wootu leen jot parce que DG yi danga mais Waly Diouf Bodiang yaa ngi koy woo di ko jot ah Waly Diouf Bodiang yaa ngi koy woo di ko jot kon bu fekkee yaa ngi jot Waly Diouf Bodiang kon kay yaa ngi gis nga kon kay jot nga Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko mooy Waly Diouf mooy Ousmane Sonko jàppal ne kenn koo ci jot yow instant mi ñu toll nii tey parti bi yow waral la leen dara. non DG yi instant mi ñu toll nii dañoo commencé am biir dañoo commencé am ay lex nangam sangam mais yow attends yow avant ngay gars yi di accéder au pouvoir avant nga yor sa mouvement bi da ngaa jàppoon forme nii mais xanaa bi nga jëlee sa mouvement bi instant mi ñu toll nii nga commencé sol yéene bees commencé xees jàpp te di sol ay verre yi rafet kon léegi xanaa kon yow tey instant mi ñu toll nii xaalisu mouvement bi ngay dóor kon bu fekkee ne ñii loolu nga leen di waxal kon yow xanaa xaalisu mouvement bi ngay dóor yow
man dara duma bett laa leen wax dara duma bett ci yéen bés bu ngeen xëyee tey ne instant mu toll nii dañoo bëgg justice pour nos morts man comprendre naa leen xam naa seen combat fan la jëm patriote yi front bu ñu ubbi di ci waxtaan pour wax ak état bi ngeen daw ngeen gàttandu waaye nag yéen ñi nga xam ne yéen ministres yi yéen DG yi yéen laay waxal benn affaire ngeen sens taseeg ay DG yu ñàkk fayda yoo xam te instant mu toll nii ñoom la jël bëgg leen a satisfaire. am nga droit wax de ci réew mi nga bokk nag ci réew mi nga bokk dëgg yàlla am nga droit wax Aïda Mbodj li mu def noonu mën nga koo wax loolu moom du dara moom Aïda Mbodj moom warul jël moom xaw ma 300 millions xaw ma 300 000 dem jënde ko ay xar ba pare jox ay kiyam yooyu yëpp man de xaw ma sax nu mu demee mais commando Baye dama laa dégg sa biir waxkat ngay wax naan après yow boo ñëwee milieu commando Baye la après gars yi dañ ne commando Baye gars yi dañ lay jël fekkee yaa ngi laaj un cas de la seetaan wala ay 500 personnes yooyu ñoom ñëpp topp ñu la de barke Serigne Touba Mbacke topp ñu la yamal ci kaas mais bis boo fi bëggoon a génne ay voiture kon na nga doon campagne ñooñu nga ñi la toppoon noonu sa campagne duñ la toppaat Ousmane Sonko moo taxoon ñu topp la billaay wallaay taala Ousmane Sonko moo taxoon bi nga génne noonu ñoom ñu topp la ànd ak yow boo defee ne ñooñu ñu ngi fa ba tey sa baat la ñuy déglu commando Baye génnal ci li nga nekk nag kaasal li ngay kaas am nga droit kaas réew mi ci nga bokk dangaa bokkoon ci xeex bi yaa ngi may dégg kon boo gisee lu la naqari am nga droit xeex ko waaye bu génn naan ay damay génn dajale ay mbooloo ñëw jàkkaarloog ñun man ni ngay jàkkaarloo man ci laay bokk da nga mandoo Baye li ngay gis nii nag may xaritoog yow nii naan sama xarit bi sama doom bi yooyu noonu à tout moment nag man gëwuma dara de li may gis ni gëwuma dara Ousmane Sonko dong laay topp ma kenn fi mu ne nii soo génnoon nii nag di kaas ni da ngay gis nag ma daal di génn nag man di la taf soo nee benn mën la fukk nga ne benn mën la fukk du ma ci daw dara. li ko dal nii loolu moo ko yóbbee mais Macky Sall départ na départ bu baax de mais lan moo ko xañ li mu am nii yëpp lan moo ko xañ li mu am nii yëpp mooy que DG bi woo naa ko jot naa ko DG bi ak a baax DG bi ñëw jël la yóbbu fee nekk carrément waaw nangam sangam kii sama booy la woon dañ doon ànd di xeex nangam sangam kon yéen doon le choix pour la patrie bi fan ngeen koy def yéen doon le choix pour la patrie bi fan ngeen koy def yow kañ nga mës a génn front wax ma ne ma front bii nga génnoon à Kaolack wala nga génnoon ñëw Dakar bi nga xamee ne que carrément Dakar nga doon liggéey nga wax nañu front bii nga taxawoon fii front boo fi tudd xam nañ ko ak beneen question bu ma lay posé waat moom laa lay posé waat encore dama ne sa garde à vue bi nga amoon ci temps projet bi wax ñu lan moo taxoon ñu yóbbu la garde à vue ndax du problème Pastef de non du problème Ousmane Sonko de non du problème Ousmane Sonko dañu waxante dëgg Cheikh Omar Diagne mënu leen a wax ba jël Cheikh Omar Diagne dóor ko ci kaw patriote parce que li ngeen def nii man Cheikh Omar Diagne laay lancé un appel Cheikh Omar Diagne laay lancé un appel ni ko na def attention bu baax a baax ci ñi koy jege parce que ñii nii tey instant mu toll nii jël sa tur di ko tudd à chaque fois barke alxuraanu karim lañ lay jéem a patriote yi am ci yow sympathie dañuy jéem a def noo xam te instant mu toll nii patriote yooyu dinañ dal sa kaw te bés bu ñu dalee sa kaw am na leen loo xam dina xew parce que dinañ nekk carrément dañoo àndoon moom xeex dem nañ ba mel ni moom parce que gis naa ñenn patriote yi am ñoo xam ñi ngi dal ci kawam te waruñoo dal ci kawam nag parce que dafa am ay bukk yi sangoo déru ba yoo xam ñu ngi suñu biir bien vrai que ne ñu nag moom bokkuñu des fois ni ñuy waxee borom xam-xam la mais ñun duñ ay mouton wu kenn Cheikh Omar Diagne li muy wax xam-xam la te gën a xam nit ñi ndax lépp lu fi wax en cadre politique xam nañ ko te mën nañ ko tey fekk si bu defee ay recherche mën nañoo def ay recherche bu waxee opinion ñun am nañ suñu propre opinion fii personne ne détient le monopole de la vérité personne ne détient le monopole de la vérité bàyyi leen turu Cheikh Omar Diagne bi ngeen di jël di ko mbubboo à chaque fois parce que Cheikh Omar Diagne yónniwu leen man dama part personnel sama opinion la am naa ci droit mais peut non Cheikh Omar Diagne sax gis nga ni ñu ko écarté léegi gars yi nekk fii c'est-à-dire di jaay muus-muuslu gënu leen ñoo muus bu fekkee ne da ngeen a yaakaar yéen mun ngeen a dox suñu maay ni ba jàpp ñu otage yéen a ngi nax seen bopp ñun esprit libre la ñuy demee kenn mënuñu wax nañu fii ngeen di xool duñ fa xool guys bu Fadilou Keita tëbee ngeen dal ci kawam bu El Malick waxee ngeen dal ci kawam bu sëñ Cheikh Thioro Mbacké waxee ngeen dal ci kawam bu keneen waxee ngeen dal ci kawam Ousmane Sonko bu waxul ñu ne noonu Ousmane Sonko nañ ko sang ba mu set ñu tege ne la ok Ousmane Sonko daal yéen daal moom kese ngeen tëb ci projet bi te Ousmane Sonko moomu noonu te instant moom moo fi teg ay DGM moom ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye des fois da ngeen di dal ci kawam naan ñu noonu balaa 2029 ki nga xam ne moom moo nekk Ousmane Sonko day périmé non c'est-à-dire kon yéen projet bi taxaw dinaa jóg
kon yow boo ne projet bi moo la tax a jóg da ngay wax lu la neex projet bi mus laa tax a jóg sa làmmeñ nga yor di mbalmali di wax génn nañ ci li nga nekk yow ak Citizen yéen a yem jikko non patriote yi bàyyi leen nangam mais attends man li ma mënta concevoir mooy patriote yi wax loolu patriote yi wax ne que carrément noonu nañu bàyyi ñoom bu ñu waxee après ñun garaawul bu ñu leen songu nañ leen bàyyi nii patati pata ah ok ñoom am nañ droit wax lu leen neex mais ñun amul droit wax lu ñu neex damay laajte ndax ñoom am nañu droit tiire ci kaw nit ñi te nit ñi duñ tiire ci seen kaw loolu ku ko ci yaakaar tey nga dee fii ku fi tiire ci nit ñi dañuy tiire sa kaw man bés bu ñu ñëwoon tiire sama kaw damay d'accord la ñu war tiire sama kaw parce que damaa wax loo xam ne ku ci nekk am na ci sa xalaat yéen vous croyez que yéen di ngeen a gën a muus nit ñi wala da ngeen a ëpp nit ñi li nga xam ne moom mooy information wala da ngeen a gën a jàng nit ñi wala da ngeen a gën a xam nit ñi Pastef question la laa di posé yow andi sa carte membre Pastef ba yow nga war a wax ci li nga xam ne moom moo nekk li nga xam ne moom moo ci parti bi damay laajte commando bàyyi andi sa carte Pastef yow membre Pastef nga si tu es membre Pastef nee ñu ne membre Pastef nga wax nañu jour tel ak temps jour tel nga dugg ci li nga xam ne moom moo nekk ci parti Pastef bi man duma militant Pastef man sympathisant la musuma am carte membre Pastef te duma ko jënd sama live chaque jour dama koy wax musuma jënd carte membre Pastef te duma jënd carte membre Pastef bokkuma Pastef parce que xam nga lan moo boole Ousmane Sonko Sénégal gi mu bëgg ma bëgg Sénégal ak moom ànd ak moom ci Sénégal te incha allahu rabbi nee naa leen balaa maa am lu ma neex damaa jël 2029 wala bés boo waxee ne dafay déposer candidature am ma taxaw ne Ousmane Sonko jàpp mu taxaw jàkkaarloog son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye jox ko loxo ñuy def passation de service bu boobaa damay croiser ne balaa xam ne man sama mission doj na parce que man jël Ousmane Sonko yóbbu ko ci biir palais bi loolu mooy sama yitte man. loolu mooy sama yitte bu fekkee ne da ngaa yaakaar ne boo taalee live gars yi fa ñëw na di la may ay fleurs di la may ay cadeaux ñooñu ci croire carrément ay pastefiens lañ tu te trompes lourdement tu te trompes lourdement du waa Pastef frustré yi nga xam ne tey instant yi ñoom ñoo féetoo na le tuddee seen bopp ay xaw ma nanga mist ak ñi nga xam ne tey sam ñoom ñoo bokkoon waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ñëw toog di la tàccu bés boo toogee ba waa Pastef bàyyi la billahi wallahi ñu wan la ginnaaw te bàyyi ci xel bu baax a baax commando bàyyi génnal ci li nga nekk nga delloosiwaat sa xel bàyyi di wax dans le parabole te yow li nga xam ne moom ngay xeex laa lay laaj ne leen yéen li ngeen di xeex lan la nee leen ñu lii moo tax ñuy wax lii da ngeen a woo DG jotuñ leen man chaque jour laa dégg ngeen di wax DG kenn mënatu leen a jot dañuy génne waa Pastef dugal waa APR mais génne leen ñu benn tur ngeen ne ñu kii waa APR la xoolee si tam chaque jour ngeen nekk carrément xoolee si tam dafa ñëw jël ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon waa kii ni ko sax waa Benno Bokk Yaakaar mu coalisé ak ñoom génne leen ñu ay tur ngeen teg ko ci kaw taal bi ngeen ne ñu ñii la man bu may wax damay teg ay preuves yi palpable si dans le factuel génne leen ngeen wax ne DG bii moo jël diw nangam pourquoi chaque jour ngeen di wax naan DG bii moo jël kii du APR lañ jël dugal APR seen biir instant bañ toll nii changé nañ nangam Pastef léegi dàq nañ booy yi jeune influenceurs yi ban influenceur Pastef amul influenceur bi commando bàyyi Pastef amul influenceur ñi fa nekk c'est des tiktokers c'est des youtubeurs mais influenceur amul Pastef man duma influenceur non yow doo influenceur munoo influencer ñetti nit munoo leen a influencer bu fekkee da nga yaakaar ne instant jàppee nga sa bopp benn influenceur tu te trompes lu dama moo gaa doo influenceur fii benn influenceur moo fi nekk mooy xëy ne bañ a dugub ñëpp lekk bañ a dugub moom mooy xëy ne sol leen li nga xam ne moom moo nekk su kii local ñëpp dem soli ji ko moom moo fiy sol mbubb mu rafet mu dem gars yi dem jënd ay tissu dem ñaw ji ko kooku mooy influenceur fi nga xam ne moom moo nekk Pastef bu ngeen ko xamul man maa leen koy xamal tey man nekkuma ci seen yëfu caaxaan yi ngeen nekk ay non c'est-à-dire ay non kii nii ci combat bi la bokkoon nangam sangam bokkoo ci combat bi da nga cee ñëw juuxu ci yow da nga xelu ñëw moo xeluwoo ñëw ñun dañoo xelu ñëw parce que fii la ñu Ousmane Sonko fekk ñu wëlbati ko ànd ak moom ci combat bi ba tey soxlawuñ ci ñaari salaamaaleykum laa leen wax te gënoo ñoo xeex commando Baye bu fekkee wàcc terrain bi li ma wàcc terrain bi doo ko wàcc terrain bi commando Baye risque yi ma dund mënoo ko dund barki Seydina Mohamed. El Malick ngi noonu le président de l'Assemblée nationale ñi koy attaqué 99,99% ci ñoom dallu El Malick leen gën c'est ça la vérité ku mu naqari da nga ci bokk rek Cheikh Omar waxut 100% de bu waxoon 100 Serigne Cheikh Thioro sax kay su waxoon 100% ci ñi koy attaqué sax man je suis d'accord ak moom parce que El Malick def fu ñu koy attaqué bu dee oto yi ñu koy attaqué oto yi budget bi Assemblée nationale ko moom député yoo ko naroon naa lekk ci xarañteefu El Malick Ndiaye ak xam-xamam ak vision fexe na ba récupérer xaalis bi
jébbal ko Sénégal mooy xaalis bi nga xam ne député bi moo ko waroon di jot muy 900 000 moom muy indemnité mu foqate ko ci député bi def ko oto député bi di ko jariñoo bu député bi dem bàyyi fi oto bi Sénégal moom ko mais lii ko mënul rafet lu doon noppi nga bëgg attaqué góor soo xamante ni bi muy nekk patriote yow nekkoo ko bi muy xeexal projet bi yow nekkoo ko possibilité yi amoon boo ko amoon doo nekk fii Sénégal naan da ngay xeex sax nag xëy woon réew mi ginnaaw parce que li Gana di wax ne yenn yi du dëddu àdduna ñàkk koo jekku la bari na ci gaa xam dañ ko jekkuwul de Oustaz Thiam nag dafa wax ni patriote dafa am patriote dafa am ñu ne patt nag di yoot ñooy xaar ba coow am ñu dugg ci ne dañuy mobiliser wu dañuy attaqué diw dañuy xeex tel personne mooy genre patriote yi ngay dégg ñu ne ñoom Sonko kese quoi le reste à la poubelle Sonko li muy baax dafa mën a nekk ci poste yëpp Sonko dafa mën a nekk président nekk premier ministre gérer ministère yëpp gérer assemblée nationale gérer direction yëpp da kaa mën ay nit la mën a liggéeyal porté na projet ba mu agsi mais nag pour projet bi mën a réussir ay nit a ciy jàpp comme ni ñu ci jàppee woon ba ñu agsi fii gën leen si yooyu. bi woo naa ko nangam yoruma seen numéro téléphone soxlawu ma ko yow ak Citizen lan mooy seen problème ba à chaque fois bu ñu waxee ngeen taxaw tey fëgg dënd nangam sangam yéen lan ngeen def ci projet bi loo xam tey sax nit ñi defuñ ko yéen war ngeen a am gàcce bu ngeen xëy di wax ci patriote yi da ngeen a war a xalaat ñi nga xam ne ñàkk seen bakken ñaata booy ñoo ci ñàkk seen bakken ñaata nit lañ ci tàpp ñaata nit ñoo ci am problème de santé bi ñu génnee ba tey am na ñoo xam ñamawu ñoo wax ñu ngi toog seen i biiri kër déggu leen kenn ku réclamer 1 an de pouvoir ngeen bëgg ñëw yéen ngeen emmerder nit ñi chaque jour ngeen génn naan wajajaj waj li ngeen di wax fan ngeen ko teg fan ngeen teg li ngeen di wax famille détenu yi da ngeen leen a gis ñu génn di wax wala famille martyr yi da nga leen a génn ñuy wax famille martyr yi ñi ngi def li ñuy def ci suuf gouvernement baa ngi liggéey li muy liggéey ci suuf ay yenn patriotes yi naan non bu ñu deful li nga xam ne moom moo nekk kii yu martyr yi man du ma voté 2029 kon Ousmane Sonko ngeen di sanctionné Ousmane Sonko ngeen di sanctionné parce que sanctionné Ousmane Sonko mënut a weesu liggéey jàmbur ngeen bëgg a ñëw nekk carrément ne moom ngeen koy teg nan nga koy tegee à la fin yéen est-ce que yéen kon li ngeen di xeex yéen xam ngeen ko est-ce que maîtriser ngeen yéen seen combat lan la est-ce que seen patriotisme bi ngeen di wax ay don de soi bi ngeen di wax est-ce que maîtriser ngeen ko. don de soi pour la patrie bi nga wax tey exemple est-ce que maîtriser nga ko yow est-ce que kon Sénégal moo taxoon ngay xeex yow jot DG moom moo taxoon ngay xeex damay laajte te bëgg naa nga ñëw fii bu fekkee yaa ngi sama live nga def demande ma yéegal la poser la ay question nga répondre ma fay sama live parce que du ma la manquer de respect de mënoon naa la manquer de respect nag mais du ma la manquer de respect xamante du ma la manquer de respect dama koy xool ci sama mag bu jigéen xamante ngeen bu baax a baax bokkoon benn école di jàng. bi institut santé bi ngeen ko bokkee sama mag bu jigéen ba bokkal ndey. coow li ñaari fan yi yëpp yéen a ngi koy dégg muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké ay commando baay ay Serigne Cheikh Thioro Mbacké ay yéen a ma gën a xam jërëjëf Serigne Cheikh Thioro Mbacké jërëjëf Serigne Cheikh Thioro Mbacké honorable député ñun la yow la ñuy sagoo yow la ñuy tiitaroo ñun département bu Mbacké yéen caaxaankat yooyu ay Rambo baay xuma commando baay ñun seen jaxase yii nii ak seen jabulise yii nii téye leen ko. seen jàbbu lycée yi ak seen jaxase yi téye leen ko Abdou Sylla nekkal nit Serigne Cheikh Thioro Mbacké sa xarit la sa mag la sa rakk la amul lum la fi mën a jaay lu la saf ndax yéen a bokkoon combat bi démb di ko xeex tey soog a ñëw ñi lay utiliser nag teg di la fooyee ànd ak yow fu ne ñu dugg fa di wax ñooñu danga leen a xàmmee seen bopp rek moo leen ñor ku ci amoon buntu tey ci Ousmane Sonko dafa la fay bàyyi dem. kon nag yow xamal li nga bëgg xamal département Mbacké fi mu egsi nga ànd ak sa rakk sa mag Serigne Cheikh Thioro Mbacké département Mbacké rek moo ko ñor ku gis lii mu def ci tabaski gi xam ne du koy boddiwaatee du koy wor kii as gor la Serigne Cheikh Thioro Mbacké as gor la du koy wor gars yi département Mbacké joxante leen loxo te ànd te yàlla tax ñi seen ginnaaw di jaxase ñii ñëpp bëgguñu département bi jëm kanam. doxante leen loxo ànd Serigne Cheikh Thioro Mbacké lii mu liggéey ci tabaski gi xam ngeen ne ku bëggut a boole du def loolu gàcce ngalaama Serigne Cheikh Thioro Mbacké wiiw Serigne Cheikh Thioro Mbacké mooy suñu Ousmane Sonko nag dañoo raxas ba mu set ñu teg ku laal ñu comme noona waaw duñ ko fooyee duñ ko caaxaane Serigne Cheikh Thioro Mbacké ku laal la ñu def noona waaw duñ bàyyi kenn di manipuler Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak di ko caaxaane ak di ko fooyee duñ ko nangu ñun département Mbacké ñoo ci jiitu xeex bi ñoo ci jiitu